أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين. وسكل بي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثليا ولترني دقائق الأسرار في علمك النافع والأنوار. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki daara yi jaar-jaari mag ñi, seen mbokkum taalibe Abdoul Hakim Ndour moo dellu subaat ak yéen ci jataay yi nga xam ne baaxoon nañ ko ànd mu jëm ci dundug mag ñi, rawatina mag ñi nga xam ni ñoo toppoon Serigne Touba. niñ ko baaxoo woon a ànd ak yéen rek mu jëm ci waxtaane dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lenn ci ay meloom ak lenn ci bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal muy gàmmu gi. xam ngeen ni fan yi yëpp nag ñu ngi ànd ak yéen ci mbirum gàmmu gi ak yi ci aju. tey jii nag dañoo bëgg a waxtaan ci jikko yu rafet yi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee woon na ko ba sunu boroom di ko tagg. te xam ngeen ni bokk na ci liñ war a jànge ci weeru gàmmu, bokk na itam ci liñ war a jànge ci guddi gàmmu mooy melokaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee woon nu jéem koo xam te jéem koo roy, ndax loolu mooy li nu sunu borom digal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom li tax mu digle ñu roy ko ak topp ko dafa fekk ni sunu borom def na ci moom mboolem jikko yi nga xam ni yàlla gërëm na ko. kon koo xam ne yaa ngi tuddoo ak jullit, ki nga war a roy mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mboolem lu di ay jikkoom da nga ko war a jéem a jikkoo. te mel na ni bu nu xoolee fi jamono toll ak doomu aadama yi ni ñuy dundee, kenn ku ne xam na ni nit ñi li ëpp ci ñoom rafle nañu lool ay jikko, rawatina nag jikko ju rafet. ba dafay mel ni boo dee xool day mel ni jullit yi dañoo amatul ku ñu war a roy. te yaakaar naa ni ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko am waroo tumuranke jikko ju rafet, waroo tumuranke itam ay melokaan yu rafet. loolu moo taxoon Serigne Touba wax ni du ngeen am ngërëmul yàlla mukk te royu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom ba mu koy taggu ko ci aw askan, taggu ko ci xam-xam, waaye daf koo tagg ci jikko ju rafet. kon jikko mooy li ñuy nawee doomu aadama, te mooy lii tax a am aw tagg, mooy lii tax a am itam mboolem lu baax. jamono jii nu toll nag mu doon jamono ji doy waar lool ci melokaan yu bari yoo xam ne boo dee xool nit ñi daanaka rek dañuy dundinu ay bayima. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag sunu borom daf ko yónni woon ngir mu mottali jikko yu rafet yi. waaye bokk na ci ay jikkoom
bañu ko laajee soxna Aïsa la mu tontu woon muy tontu lu gàtt te ëmb lépp ndax bañ ko laajee ni ko lan mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ne ay jikkoom mooy alquran mu mel ni nag alquran lépp lu baax mi ngi ci biir kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp melokaan bu baax daf koo melo woowoon mboolem lu yàlla gërëm dafa nekkoon dafa daje ci moom loolu nag moom lañ war a jànge ci moom war nañoo jànge ci moom laabiir gi nga xam ne sunu borom defal na ko ci moom te laabiiram googu itam amu ci woon xàjj ak seen dafay mel ni yàlla da ko binde woon rek muy jëmm joo xam ni kum dajeel ci àdduna dana la jéem a laabiire ba yërmande sunu borom wàcc ci yow laabireem googu itam amu ci woon diw laa bokkal wala diw day sama mbokk wala diw day sama xarit wala dara nasihun bila xisin loolu mooy li newoon ci moom doonoon jëmm joo xam ne itam mboolem xam-xam yi sunu borom defoon ci moom waxtu wu nekk saxaaba yi daan dikk ci moom daf daan tibb ci xam-xam boobu di leen dolli te loolu itam dafa bokk ci jikko ju rafet mooy sa moroomum jullit loo ko mën a laaye biir ci wàllu addinaam wala wàllu diineem wala wàllu xam-xam loo ca man nga def ko te jëmmi yàlla rek a tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku laa biroon na ci xam-xam moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni alimun muhallimun doon na borom xam-xam waaye doonoon na itam aji xam ne te loolu bokk na ci màndarga yi ñuy tàggee nit ku baax mu doon jëmm joo xam ne itam alalam du ko boole kenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul kenn ku mas a ñëw ci moom di laaj te la ngay laaj nekk fa te joxula ko nga xam ne ñëpp maase woon nañ wax ni ci arab yi li ëpp ci arab yi bokk na ci jëmm yi dul tas yaakaar moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu waraloon na mboolem way laaj yi ak jirim yi ak miskin yi daan dajaloo fi moom mu di leen dimbali di yëkkati ay alal di leen ko jàppale ci seen mbiri bopp te loolu itam daf cee jàngale dafa wane ni jullit yëpp dañoo war a doon benn kenn ku ne lay sa yittey morom moo war a doon sa yitte loolu nag bu xësi am koo tane ci wàllu adduna wala wàllu ab dund wala wàllu lu mën a doon faaw nga jàppale ko ngir jëmmi yàlla ndax da ngay xam ni man kat jullit mooy sama mbokk kon bu amee tawat war naa koo yëg bu amee aajo war naa koo yëg bu amee soxla war naa cee taxaw ba mu faju moo taxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni jullit mooy mbokkam te yaari jullit dañoo mel ni ab tabax moom faaw birig yi dañuy jàppante ciment dox seen diggante mu doog a tudd ab tabax waaye birig bu nekk bu bëggee beru yoonu boppam su boobaa du mën a tudd ab tabax kon wane woon na ni jullit yi ñëpp dañoo war a maase doon benn bu ñu xoolee nag jamono jii nu toll dafay mel ni jullit yu bëree bëri dégguñu njàngale moom yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ndax mbokk yi kenn ku ne xam na ni adduna de jaam yi sunu borom teral teraanga yi adduna kenn xamut nu ñu toll bari na ci doomu aadama ñoo xam ni sunu borom yëkkati na teraanga ju rëy rëy teg ci seeni loxo terale leen ko ngir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te teraanga yooyu nga xam ne moom la sunu borom yëkkati teg ci seeni loxo waxtu wu nekk ñu ngi dëkk ak seeni moroomi jullit dëkk ak seeni bokki bopp yoo xam ne ñu ngi koy aajo woo waxtu wu nekk te amuñu xolub mën ko yëkkati di leen ci dimbali
kon buñ demee ba toll ci adduna boo xam ne jullit yi li ëpp ci ñoom dañuy dajale alali adduna di ko denc di seetaan seen mbokkum jullit war nañoo xoolaat suñu bopp bu baax a baax te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon araam na ci benn jullit mu yor ñaari dépasse dend ak mbokkum jullitam moo xam ni amul lu mu dépassoo muy xalaata denc beneen dépasse boobu ëllëg di ko dencal ëllëg te mbokkum jullitam mii amul lu mu dunde tey kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ba tey jullit yi booloo gën war a booloo ak jàppoo gën war a jàppoo kenn ku ci nekk sa yittey moroom war a doon sa yittey bopp moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem ku daal laaj boo ñëwee ci moom daf lay jox mboolem dëkkandoom yi nga xam ne itam ñoom la bëkkaloon dëkk daana leen jàppale ci wàllu gu bare bari moo tax mboolem ñi dëkkoon ak moom ñëpp maase woon nañu wax ni mosuñoo gis kenn ko rafete ay jikko ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doonoon na jëmu doo xam ne itam musta tooñ kenn musta dikk ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma def lii wala moo ma wax lii loolu itam bokk na ci melokaan yi sunu borom defoon ci moom te loolu jullit bu ne war na ko roy ci moom ab jullit war na moytu séq ak moroomum jullitam mbooloo mépp daje ñun la yaatu loolu jullit bu ne war na koy moytu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni jullit bu ne yetti yii araam na ci mbokkum jullitam deretam araam na ci yow alalam araam na ci yow ab deram araam na ci yow kon la mu jubloo jàngale mooy ab jullit wërta tuur deretu moroomum jullitam wërta yàq ab deram wërta jël alalam yooyu nag yaakaar naa ni ku ko sàmmal sa mbokkum jullit kenn du wax mukk ni diw moo tooñ diw te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci yi ko sunu borom mayoon mboolem ay dëkkandool ñëpp seere nañ ni nit la woon koo xam ni daawul tooñ waaye ñàkk a tooñam googu itam yóbbee woon na ko ci du fayu ak tooñ te yaar yooyu lu jafe la lu jafe boole la am na ñoo xam ne bu ñu góorgóorloo ba àgg ci martaba bañ a tooñ itam mën nañu bañ a àgg ci martaba muñ ngir yàlla am na ñoo xam ne du ñu tooñ waaye ku leen tooñ ñu fayu am na ci nit ñi nag ñoo xam ne moom dañuy boole tooñ ak fayu moom ñooñu moom ñooy ñi gën a yées ci doomu aadama yi waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ab jullit du tooñ du fayyu ak tooñ moo tax Sëriñ Tuubaa daana ko jàngale lu bare bari daana wax ni di leen muñ te yàlla tax ndax man mi leen ko digal dama mus añu ñu tooñ la nga muñ yàlla fay ma fayul ma moo tax Sëriñ Tuubaa daana wax naan kuy tooñ du mucc waaye kuy fayyu du noppalu kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom dawul tooñ dawul fayyu ak tooñ te loolu itam moom la defoon ci mboolem saxaaba yi ko toppoon yëpp mboolem saxaaba yi daan ñëw ci keppaaram ci melakaan woowu la leen yare woon ba moo tax ñoom àggoon nañ ci kenn ku ne dafa defoon moroomam ni boppam su daan xool moroomam boppam lay gis lépp loo xam ne natt na ko ba xam ni baaxul ci moom du ko jëme ci menn mbokkum jullitam te jikko jooju war nañ koo dellu si waat ndax ku xool ni addunay doxe da nga xam ne lu manqué la te li ñu ko yóbbee lépp mooy di tuddoo ay jullit te royuñu dëggi melokaan yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon ndax sëñ ba jaxate doon na ko junj ci wenn wayam ni xaste fi xew ak i fenn kuy mer di wax sa ayib buy bëgg di wax loola saf loo xam ne lii gëmu ko kuy bëgg ci yow ni la yaa gën ñëpp saa yu meree ci yow ni ñëpp la gën wax say ayib wane ko doo daw baraw ci merum nit mbaa nga jot ngërëmam moo tax defal la nga man yow loo mënul bàyyi ko kon day mel ni jikko yooyu boo xoolee sëñ ba jaxate ba nga wax yàgg na lool waaye boo xoolee ni adduna yi doxee dafa mel ni li ëpp ci nit ñi noonu la ñuy dundee mooy waxante lu ñaaw ak wax lu amut wax loo xam ni dara amu ca te dara yóbbuwu la ko lu may adduna rek ak bëgg loo am
ak topp ci doomu aadama di yàq ab deram di ko jiw ginnaaw bu la wanee ginnaaw lu ne nga yëkkati ko teg ko ci ab deram ak di xas ku la gën koo xam ne wóor na la ni naw la wula ci genn wet nga toog ci ab télé wala rajo wala sa téléphone wala whatsapp wala lu mu mën a doon di yàq ab deram ci kanamu mbooloo moo xam ni jotewut ak ñoom dara sequt ak ñoom dara te jubluwoo ci dara lu may yàq ab deram loolu xam nga ni lu ko gën a ñaaw ci diggante ab jullit ak mbokkum jullitam amul te jamono dem na ba toll foofu ñu jàpp ne yooyu yëpp léegi mooy adduna nga xam ne ci la nit ñi di liggéeyantee seen adduna ci la ñuy liggéeyantee itam am ak alali adduna nit ki bu àndeek yow tey ngir alali adduna nga di ko jariñ lu baax lu ne mu mën koo yëkkati waxal la ko tagg la teg la fu ne bu ëllëgatee jàmm nag loolee nga ko doon defal mënatoo ko wala defatoo ko rek mu wëlbatikuwaat moom ma la doon tagg démb ak bërki démb mooy wëlbatikuwaat nag di yëkkati wax yu ñaaw di ko teg ci yow di yëkkati itam ay tuuma ak wax yoo xam ne dara amu ca te jublu ca lenn lu ma yàq sa der nga xam ni kon daanaka nit ñi mënatoo leen a xàmmee ñiy tagg tey ñoo doon xarab démb ñiy xarab démb bu teyee bu ëllëgatee ñoom ñooy tagg loolu yëpp nag lañ ko yóbbee mooy ñàkk a delluwaat ci melokaan yu rafet yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amee woon na ko waaye yare woon na ko itam saxaaba yi moo tax Sëriñ Tuubaa ni musuma gis kenn ku yàlla bind ku mel ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko ak ci bind nasihun bila xisin alimun muallimun faqiyun bila mannin kalaaman yulayinu te loolee nag kenn ku ne war na koo bàyyi xel sa digg ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon xam naa buñ ko toppee day gën a gudd rek nu taxawlu foofu rek te ñaan yàlla mu defuñu ak digg ak topp te may nu tawfiixu sëriñ bi ba mboolem jikko yu baax yi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon sëriñ Tuubaa itam jàngale ko ñu mën caa saxal suñu njaboot te suñu borom nangul nu suñuy jaamu yàlla te defal nu sutura adduna ak àllaaxira ci barkeb sëriñ Tuubaa seen mbokkum taalibe Abdul Hakim Ndar moo ko àndoon ak yéen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu